بين وليتي أكون اليوم تربة عليه وليتي أراكم للأمين المبشر. الله أكبر. اللهم صل على محمد. بين أكنيخون منك تي suuf si nga xamante ni ci lay teg ay tànkam moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne walayti aka neexoon araakun ma nekk socc boo xamante ni lil amini damay ñeel yenent bi al mubashiri. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوك جلتني yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen programme waajal gàmmu tey ba tey ñu ngi ci taysirul wusul ila hadrati rasul bu mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. tey ñu war a jël qasida bi nga xam ne mooy xarfu raa'i nekk ci page 14. Baay Ñas dafa ne huwa almustafa almuxtaari xaalata mudmari wa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa madhari. إذا ضاء ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرأ ومنظري وأذكره عند الأغاني وإذ حلا مذاق فهو عمري مذاقي ومسكري. Baay Ñas dafa ne huwa kooku almustafa mooy ki ñu tànn almuxtaar ba tey tamit mooy ki ñu tànn ki ñu gënal mu ne xaalata madmari mu ne yenentu boobu noonu nga xam ne dañ kaa tànn gënale ko dafa dem ba jaxasoog sama biir jaxasoog sama jëmm mu ne naka noonu tamit wa kulli mu jaxasoog sama lépp wa juz'i mu jaxasoog tamit samay cër benn par benn mu ne fa huwa moom sirri mooy sama mbóot mooy li làkku ci man wa madhari mooy tamit li feeñ ci man maanaam bëgg naa ko bëgg goo xamante ni dem naa ba gis ne maay moom mooy man. waaye wax na ne ci sayrul qalbi mu ne falaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi natamattau. mu ne portale kat ci xaqiqa yi bu ñu portale woon sama jëmm ji du ñu génne ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan wa ayni l yawma aynu muhammadin sarasiruhu fi haykali wa ruwaaya. maanaam jeex naa tàkk ci mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye damaa jeex ci moom ba lépp lu dul man sax moom laa ciy gis. parce que wax na ne fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa janaani wa jinaani wa huwa unsi wa huwa kanzi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani. lépp rek dem na ba mënut cee gis lu dul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu wax ne maa ngi xool doomu aadama bët boo xamante ne loo ko xool doo ko bañ ndax moo ngi gis ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi na ida daa dawul badri miltu li dikrihi. mu ne saa yu pleine lune amee mooy bu demee ba nga xamante ni weer wi mat na mooy guddi yi nga xamante ne moom la ñuy wax ayyaamul biid. bàyyi ne miltu li zikrihi rek nga gis ma jublu ci fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala may tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa adkuruhu maa ngi koy tudd fii kulli mar'an wala wa adkuruhu maa ngi koy fàttaliku fii kulli mar'an ci lépp lu ñuy gis wa manzari ak lépp feeñuwaay lépp lu feeñ ak bépp feeñuwaay rek maa ngi ci fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi na wa azkuruhu maa ngi koy fàttaliku indal agaani saa yu woykat yi woyee saa yu woykat yi di woy rek man maa ngi fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa id xalaa madaqun saa yu caf ka neexee it saa yu ma ñamee dara mu neex rek maa ngi fay fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii Amru bnul Farid waxoon mu ne wala tanawaltu kasal maai min atashin illa wa raaytu xayaalan minka fil kasi. musuma naan ndox mu sedd sax ndax mar lu dut ne maa ngi lay gis ci kaas bi jamono bi ma lay naan. loolu képp ku teewlu ci sa mbëggeel noonu ngay mel. bàyyi ne fa huwa umri madaqi wa muskiri. mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa bi da ngay dindi waaw bi boo bëggee wasnu bi baax waaw bi da nga koy indi da nga naan fa hu umri pour wasnu bi baax
tawil mu ne madaqun fa hu umri madaqi wa muskiri fa huwa moom umri mooy sama dund waaye tamit madaqi mooy sama cafka wa muskiri mooy li may màndiloo saa yu ma màndee rek day fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma màndiloo bàyyi ne wa adkuruhu maa ngi koy fàttaliku tamit indal balaa saa yu jafe-jafe yi amee rek maa ngi fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu ma nekkee ci ay tiis saa yu ma nekkee ci ay xat-xat maa ngi fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa naqidihi naka noonu tamit contraire jafe-jafe yi contraire tiis yi mooy saa yu ma nekkee ci xaalu bànneex ak xaalu mbégte yëpp ak jafe-jafe yëpp maa ngi fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aarif bi dafa waxoon ne laa tansa rabbaka fi rayin wala ظمئي ولا بحضرة درغام ولا رسد ولا رشدي اذكره منفردا يذكرك منفردا اذكره في ملأ يذكرك في ملأ bul fàtte yàlla moo xam da ngaa nekk ci kanamu béy wala ci kanamu gaynde maanaam ci jafe-jafe yi wala ci mbégte yi yëpp bul fàtte yàlla mu tudd ko yaa ngi wéet mu tudd la moo ngi wéet nga tudd ko ci mbooloo mu tudd la ci mbooloo mi gën sa mbooloo moo tax Baay Ñas radiyallaahu anhu mu ne maa ngi fàttaliku di ko tudd saa yu ma nekkee ci ay balaa ak saa yu ma nekkee ci ay xéewal mu ne wa azkuruhu naka noonu tamit maa ngi koy fàttaliku fi xaybati saa yu ma fàddoo misla maxdari saa yu ma teewee bu ma fàddoo mun na nekk ci suma fàddoo ci sama dëkk nekk feneen waaye su ma fàddoo tamit mun na nekk ci fàddu yi ñu xam ci aarif billahi waaye naka noonu su ma teewee su ma fàddoo yépp man moom maa ngi fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa azkuruhu inda alxabibi walam akun li ansaahu mu ne maa ngi koy fàttaliku saa yu ma nekkee ak samay soppe waaye walam akun nekkuma li ansaahu ma koy fàtte waqtal baghidi jamono bu ma nekkee aji bañ koo xamante ne daf ñoo bañ noonu la almukaddar yi koo xam ne dañ kaa dàkk walis tudd yàlla waaye comme li Cheikhaani waxoon hamdan liman shaghalana bi dhikri wa shaghala ghayrana bin nukri ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu soxlaawoo tudd yàlla waaye soxlaawoo ñi des ci ñu ñuy inkaar moo tax Baay Ñas ne wa adkuruhu inda alxabibi walam akun li ansaahu Abu Tayyib almutanabbi mus na way bu mel noonu mu ne yaa laytahu yaalamu anni lastu adkuruhu wa kayfa adkuruhu id lastu ansaahu yaa man tawahama anni lastu adkuruhu wallahu yaalamu anni lastu ansaahu ba muy wax naan ne man yaskunu ruuxa kayfa alqalbu yansaahu mu ne aka neexoon mu xam ne duma ko fàttaliko mu ne naka laa koy fàttalikoo bu fekkee duma ko fàtte ndax ki dëkk ci ruux xol bi du ko fàtte mu moo tax bàyyi ne maa ngi fàttaliku Yonent bi su ma teewee ak su ma fàddoo yëpp mu ne walastu ara mustahsanan gayra wajhihi mu ne gisuma dara lu ñuy rafetal dara lu ñuy baaxal lu dul kanam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku gis kanam ak Yonent bi mooy mun a xam loolu nit ki balaa muy xam ne lii moo gën a neex lii de fekk ne mu mos ñaar yëpp moo tax bàyyi ba mu gisee kanam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu rafetee ak ni mu taaroo mu ne depuis boobu ba léegi gisaatuma beneen rafet bu dul loolu yàlla nañ ko yàlla may ci zahir ak ci batin yaqazatan wa manaaman yépp mu ne fa laysa jamaalun amul benn taar gayru wajhil mudaththari lu dul kanam ak waa ji nga xam ne moom mooy ki sàngu woon muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam boo xasee ba gis taaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dootoo gis beneen taar bu dul taaram alayhi salaatu wassalaam bàyyi ne muraad yi sama càkkuteef man kawnil Mustafa mooy nekk di Yonent bi ayna aynihi di jëmm ak jëmm ji lii wax yu mel nii Baye wax na ko yu bëri waaye dangay foog ne sax ay nammeel la wala ay ñaan la waaye fekk Baye mu ngi lay woon maqaamam Baye Ñas dafa ne muraad yi sama nammeel kawnil Mustafa mooy ma nekk di Yonent bi est-ce que foofu rek lay mu ne déedéet ayna aynihi ma nekk di jëmmam ja jëmm Yonent bi xam nañ mazharu Yonent bi kan la kon jëmm Yonent bi xam nañ mazhar boobu kan la maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko tuddee aynu wala ñu tuddee ko sirru aynul ayni xam nañ mooy kan mooy ki feeñ ci xatmul wilaaya Cheikh Ahmad Tijaani kon aynu aynil ayni mooy kan mooy ki feeñ ci xilaafatu di Mawlaay Cheikh Ibrahim naka noonu tamit mooy fi Baay doon wax ne watiisu sadri samma bil adkaari lima laa wa qad mulia bil anwaari wa bil xaqaayiqi wa bil macaarifi wa bil xaqaayiqi wa sirri wal awaarifi kon mbóot bi kooku moom mooy rabiatul xaqaayiqi inna ala marami fi lxaqaayiqi an araaki muy Mawlaay Cheikh Ibrahim moo tax Baay dafay tegtale fii nii rek maqaamaam mu ne muraad yi sama nammel man kawnil Mustafa mooy dekk di Yonent bi
waaye nag ayna aynihi nekk di jëmmam ji wa illaa su ma amut loolu fa mawti fiihi naa dee ci moom shawqan li unsuri ndax bëgg li ma doon mooy lim la junj fii ni xam nga Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ne laqad dara al Mustafa ma rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayid al arabi mu ne yenent bi xam na sama nammeel dafa ba ma nekkee xale lan mooy nammeelam ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay wax na ko mu ne wa inna muraadi an anaala xilaafatan ala wifqi ma ahwa bi jaahi muhammadi mu ne sama nammeel man mooy ma am xilaafatu ci yàlla waaye dayoog ni ma ko bëggee man bi jaahi muhammadi ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne walawla iltizaazul fil jinaani bi nuurihi lama xanna naxwal xulli kullu mubasari mu ne budul woon walawla iltizaazu budul woon tàkkamtiku fil jinaani bu ñuy tàkkamtiku ci aljana bi nuurihi ndax leeram moom ak dëkkaaleeg moom ak gis ko mu ne kon lama xanna naxwal xulli kullu mubasari kon ñi nga xamante ni am nañ cafka ci yàlla am nañ zawku ci yàlla ñooñu du ñu sàkku aljana ndax yàlla du aljana te yàlla moo gën a neex aljana waaye bu ñu sàkkoo aljana li ko waral mooy dëkkuwaayu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam gis nga lim ci teg moo tax mu ne la walayta rasulallahi pour nga xam li may wax nii aka neexoon fekk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana musairan moom mooy kiy tàngal moom mooy kiy xamb li barxaama ñeel barxaama bi naaran safara xaalidan boo xam ne day sax kulla musaari maanaam ci dayoog xam ak dayoog tàngal mu ngi lay bëgg a wax ne bu fekkoon ne damaa naroon a dugg safara te fekk safara soosu noonu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fay nekk safara soosu moom a gënal aljanna ji ndax lan yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy aynu rahmati rabbaniya moom rek jëmm yërmande la jëmm mbaax la jëmm mbëggeel la moo tax bàyyi ne walaytiya aka neexoon ka sibtayni walaytiya ka sibtayni idlayni fawqahu walaytiya ka siddiqi layti ka jaafari fii tamit côté baxri yi côté wasne yi nga naan walayti ka sibtayni walaytiya ka sibtayni téere bi walayti la def ci yaay bi walayti waaye da ngay bind walaytiya maanaam layta nii la woon waaye dañ koy qasru bu moom ak àlla mun nga wax ne laalli mun nga wax alli tamit bàyyi ne walaytiya ka sibtayni idlayni fawqahu aka neexoon ma nekk ñaari doomu gaynde yooyu noonu muy ñaari doomu Seydina Ali yi ñi nga xamante ni bu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon julli dañuy toog ci kawam di langaamu ci kawam ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne huma rayhanataaya fi dunya ñaar ñii ñoom ñooy sama neex-neexi xol ci àdduna mu ne walaytiya aka neexoon ma nekk ka siddiqi di Aboubacar Siddiq laytiya ka jaafari aka neexoon ma nekk jaafar xam nga Aboubacar Siddiq moom moo nekkoon saaniyas nayni moo àndaloon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay gi jaafar tamit mooy ki nga xamante ni da doon xeex ci lislaam ba ñu gor ñaari mbagg yi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko tuddee dul janaaxayni ginnaaw ba mu ànd ak malaaka yi ginnaaw bàyyi nes ne aka neexoon ma nekk jaafar aka neexoon ma nekk Aboubacar Siddiq bàyyi ne walayti akunu lyawma turbatan alayhi walayti araakun lil amin al mubashiri allahu akbar allahuma salli ala muhammad bàyyi ne aka neexoon ma nekk tey suuf si nga xamante ni ci lay teg ay tànkam moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne walayti aka neexoon araakun ma nekk socc boo xamante ni lil amini damay ñeel yenent bi al mubashiri ki ñu bégal mu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam aka neexoon ma nekk suuf soo xamante ni aka neexoon ma nekk suuf soo xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay dëgg ay tànkam di jàll waaye aka neexoon ma nekk tamit socc boo xamante ni moom man lay soccoo sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne walaytiya aka neexoon yow man bés kuntu ma nekk shurbata maa'ihi ma nekk ndox mi nga xamante ni moom mooy ndox mi muy naan ndox mi muy jàllale ci gémmiñam di ko wann bàyyi ne aka neexoon ma nekk ndox moomu noonu mu ne wa xaamila ka'sin aka neexoon tamit ma nekk kooku nga xam ne moo koy jox kaasu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lil bashiri ñeel yenent bi al munawwari ki ñu leeral mu ne aka neexoon fekk man maay ndoxu yenent bi wala su ma amul loolu sax ma doon ki nga xam ne maa koy indil ndox muy naan bàyyi nes ne uallilu nafsi maa ngi njortal sama bakkan bil wisaali ci njortu fa allahu xëy na moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yajuudu dana tabe bil wasli ci maye jokku li rafiqil muharrari ci àndandoo bi nga xamante ni ku ñu goreel la maanaam maa ngi namm yi yëpp xëy na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ma may yi waaye bàyyi nes wax na ci rabbal ibaadi mu ne maa qattu ubtu xaa'iban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi man musumaa ñaan dara ci yàlla lu dut ne am naa ko saa yu ma ñaanee yàlla rek yàlla dina ma may li ma bëgg li ko waral mooy saa yu bëgg rek day tombeeg bëgg ak yàlla bi bàyyi na si wax na ne
maa yuridu al muridu fa dalika alladi uridu man li yàlla bëgg rek laa bëgg radiyallahu anhu bàyyi na salaatun ala yaasina taha muhammadin maa al ali wal ashaabi gayru mubattari mu ne salaatun julli ala yaasina yàlla nekk ci yaasin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaasin siin bi nee nañ moom mooy siinu sirru te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sirru zaati de moo tax aarif billahi dañuy wax ne yàlla dafa tënk wax ji mooy ka ne daf ko bëgg a wax ne yaasina sirrillahi fi xadarati lxaybi innaka fi xadarati lxaybi innaka la min almursalina yow siinu mboota bi yàlla bi ci xadaraayi làkku xamal ne suba boo génnee ci yeneen yi ngay bokk bàyyi nes ne taaha mooy taaha muhammadin kañu sant la na julli nekk ci moom maal aali ak ay mbokkam wala ashaabi ak ay saxaabaam gayru mubattari julli goo xamante ne du julli gu ñuy dog julli guy jokku la rek ba ilaa yawmi diin way bi wane na mbëggeelu Baay Ñas ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wane na ne tamit bàyyi lépp lu mu am ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko amee ci barke mbëggeel kon yàlla nañu yàlla may mbëggeel yàlla nañu yàlla may dëggu ci barke Baay ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu